jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama laaye ju ñu jàng léegi ak hadis bi nga xam ne wax nañ ko laaye alquran jooju nga xam ne suñu boroom a ngi ciy wax ak ñun ne fa amma alladina amanu billahi wa atasamu bih fa sayudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadl wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima yàlla nee na siratul mustaqim dafa am luy tax nit tege ca lii tax nit tege ca nag mooy lii muy bëgg a wax nee na ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla biñ ko gëmee ba noppi ñu i'tisaam ci moom ñu moy ci mu mel ni nit koo xam ne da doon dugg ci teen ba da caa dugg ñu sànni ko loo xam ne da caa war a jàpp ngir génn na muy jàppe ca loola ngir génn noonu lan war a moyee ci buumug yàlla bi ci ndigalam yi ak ci tereem yi ñu moytandiku ko nee na ñi def loolu suñ borom nee na danaa leen tàbbal ci sama yërmande ndekete loo mën a def ba defee ne yayoo nga dara yërëm la képp mooy tax mu jox la lam lay jox waaye la ngay def du loo yayoo ci ngëneelam it la lay defale lam lay defal waaye la nga def mayu la li nga am waaye li nga def it boo ko defutoon doo am li nga am kon daa mel ni moo la ko may waaye ndekete ngëneelam la ko joxe muy ñaar yu taqaloo te naqaree tàqale wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima ngëneel loolu mu def ginnaaw bi mu defee yërmaande jooju ci la ñuy tege ci siratal mustaqim mu waxaat ca kanam ne ñi nga xam ne dañoo gëm danaa leen dolli ak ngëm jamono bu ne ñuy gën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buntub xam-xam dara weesuwu ca li nga xam lum tuuti tuuti nga jëfe ko soo ko jëfee yàlla dana la xamalaat loo xam ne moo la ko xamal waaye yow jàngoo ko wa yastaftuunaka qulillahu yuftikum boo demee ca mujjug suuratu nisa boobu ñu wax loolu yàlla nee na yonent bi ñii ñi ngi lay istifta di laaj bëgg a xam waaye maa leen di xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yërmandeem ja ci xam gum xam lii ñëw la ko ca yàlla xamal ni mu xamee li teena buntub xam-xam dara weesuwu ca li nga xam lum tuuti tuuti nga jëfe ko soo ko jëfee yàlla dana la xamalaat loo xam ne moo la ko xamal waaye yow jàngoo ko wa yastaftuunaka qulillahu yuftikum boo demee ca mujjug suuratu nisa boobu ñu wax loolu yàlla nee na yonent bi ñii ñi ngi lay istifta di laaj bëgg a xam waaye maa leen di xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yërmandeem ja ci xam gum xam lii ñëw la ko ca yàlla xamal ni mu xamee li teew waxoon nañu jamono jii nu nekk fi nii mujj neewoon na yéen jullit xeet yi danañ def takaalub jëm si ci seen kaw mel ni ay këlbu ni nga xamee ne mbooloo nañuy wootee ne ay ca leen ñu añ mbaa ñu reer ni ñuy waaxoo song ndab li xeet yi dana leen ko song nga yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne hada sukut al aalami wa tawaatu ad-dawli tijaha al qadiya al falastiniya nifaaqun muqannan wa jahlun mutabaq noppi gi noppi ci lii xew ak naafiq bu ñëpp ànd d'accord ci la mu mel ni jullit yi nekkatuñ fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñuy jeexale benn bis ci madinatul munawwara am na benn yahud boo xam ne ci seen caay-caay dafa jëloon bant boo xam ne dafa lonku nii
mu jël bant bi benn jigéen mi ngi taxaw di waxaale ci seen sellaayu jullit ni mu war a mel. yahud bi dafa lonku yéereb soxna si ca gannaaw téye bant bi bim ko téyee bi soxna si di ne cuub di egg suuf pour di waxaale mbaa di jël lim doon jënd yére bi daal di wogu ay awraam génn foofa la yuuxoo ne yuuxu waa Muhammad loolu ma istixaasa mu ne waa Muhammad mu ne woy Muhammad la yonent bi nekk ci biir kër ga sori lool marché ba it ba mu yuuxoo woote ba wàllu ya dikkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mboolem yahud yi ne woon foofu mu ne leen 15 jours laa leen may amaamakum 15 yawman 15 jours laa leen may lil xuruji min al madina pour ngeen abal ma madinatul munawwara te ba mu fay doog a dem pacte la signéente woon ak ñoom boo xam ne ku ko respecté ñu ànd dund ci jàmm waaye bañ ko respecté wul dafa jël ay responsabilités nit buy ànd ak nit day ànd ak moom ci ay principe yoo xam ne bis bu fa loola jógee mën ngeen a tàqalikoo bis ni ki tey waaye àndu naafiq yoo xam ne tàppalante kenn gëmul dara ci la ngay wax sa morom du jikkoy jullit nee na intalakatum bu ngeen yeexee mbaa ngeen diigaam talu sama digg ak yéen yàlla rek mën a tee ma dóor leen ay jaasi ci seen bopp yi ba 15 jours yi daataan mat la fa yahud yi jóge ñoom ñëpp ak seeni bagage keroon lañ mujj madinatul munawwara yahud yooyu nag ñoo nekk tey Palestine di def hajamaat bashia hadm lil buyut intihakan lil xurumaat qasf bil mustashfayat ila gayri dalik jëf yu ñaaw yooyu ñuy def ñoom ñoo koy def bis ni ko tey ñu yor nag seen plan boo xam ne ñoom dañoo wax ne ñi jàng téere yi tey jàng histoire tey topp li xew yahud yi benn programme lañ am mooy li tàmbalee Israël li tàmbalee Palestine ba bagay met egg Madinatul Munawwara nee nañ ñoom dañ ko war a yoraat téye ko moomal ko seen bopp te Amérique ànd ceeg ñoom Nations Unies résolution yi muy jël yépp lu mu ci jël Israël du ko appliqué dañ koy bàyyi muy nelaw te lu gën a tuuti loolu mobilisé nañ ci monde bi dal ci kaw am réew mu mel ni jullit yi dañuy nelaw wala dañoo ragal te dañoo ragal laa gën a jàpp ngir la ñu yonent bi waxoon ne feebar bi daloon gaa yi ñëw na ci yéen xubbu dunya wa karahiyatul mawt bëgg àjjana ak ragal dee tax na ba du ngeen faxas weñ sax wu dal ci seen kaw bu fekkente ne daa jóge ci koo xam ne da ngeen koo yaakaare dara ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم صل على سيدنا محمد الأبلج وسلم عليه وعلى آله وصحبه وارزقنا بجاهه كل مخرج وسلم تسليما كثيرا